l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. ci taxawaay bi ak mobilisation camarades yi ci ni mu ñëw sànq ci lay jaaraat dañu am ay métiers yu fi nekk bi njiitu mooy ñeenti at a ngi nii ñuy xaar ñu signé suñu décret te état moo ñu oowoon à travers le ministère ñu toog ak moom ñu liggéey ko bésu lu ñu signature ñu teg ko ci tiroir yi leneen ñëwaat ñu jëkk bi président ne dafay yokk salaire yi mu nekk augmentation catégorielle def ko ci éducation ak ci administration bi yëpp ah ñëpp di xaar suñu ministre bi fi nekkoon Cheikh Oumar Anne loolu du fi ñun bokkuñu suñu fi am ministre yëpp di xeex pour seen travailleur bokk ci moom mu génnee ñu ci yemul ci loolu waaye dañuy fay indemnité de logement ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci biir université yi mais ñu beddi aussi yeneen travailleurs yi ñu bëgg ñu généraliser ko beneen bi mooy enseignants yi ko am na aussi ay parties yu ko am mais dañ ko fiscaliser si enseignants yi defuñu ko ci parties yi dañuy demander aussi ñu def la même chose point indiciaire bi sama camarade wax sànq aussi nga xam ne gis nañ ne yokk nañ ko ci salaire enseignants yi bu nekk loo xam ne aussi benn cordon ombilical la en matière de traitement salarial au Sénégal boo laalee fii lay laal fële bu yolomee fii dëgër fi yolam fële bu dëgër fii dëgër fële ñu yolomee ko fële bàyyi mu dëgër feneen fi loolu la ñuy demander aussi mu une correction donc le ministre qui vient d'arriver amuñu rien contre lui parce que il vient d'arriver mais nag xam na ne dafa fekk ñun ñu pare woon di xeex nekk ci xeex boo xam da cee tombé il a hérité de son prédécesseur et il n'a qu'à trouver des solutions parce que les solutions sont là. waaw de tënk nañu 48 heures ñaari fan yu ñuy féddaliwaat tënk nañ ko tey ah bu ñu ñëwaatee mercredi defe naa ne mooy dibeer bu soobee yàlla bu ñu fi ñëwaatee àllarba bu ñu fi ñëwaatee àllarba bu soobee yàlla bu fekkee ne amuñu yokkute amuñu avancé jàppal tuñul dëgër ñu nañu jot ngeen lii nañu décrété waat 72 heures ba keroog nag ba décembre ba janvier ba heure bu leen neex ndax ñun travailleurs nag dañoo sonn juróomi at ñu nekk di souffrir kenn toppatoo wuñu kenn lijjanti wuñu am ministre boo xam ne musul lijjanti suñuy affaire yàlla def na nag ba jóge na fi ba keneen ñëw na ñu ngi am yaakaar ci moom gannaaw yàlla mais léppay taxaw ci université yi ñun ñooy fay salaire yi ñun ñooy secrétaires yi ñun ñooy comptable yi ñun ñooy techniciens yi ñun ñooy bibliothécaires yi ñun ñoo nekk ci cadre juridique bi ñun ñoo nekk ci administration ñooy jox étudiants yi ñu lekk ñoo leen di faj ñun ñooy faj ñi ciy liggéey sax ñun ci boppam ñun ñooy administration étudiants yi tax ñu mën a jàng normalement seen dëkkuwaay ak lépp ñun bu ñu liggéeyul c'est 90% l'enseignement supérieur qui est freiné donc dañ naan une université close et sans des œuvres close dans tout le Sénégal. Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.